bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne YouTube bi te ngeen bës cloche de notification su ko defee bépp vidéo buñ dugal ngeen mën cee jot. jazakumullahu xayran. Sëriñ Mbàkke kii day laaj ne koo xam ne dafa fàtte benn diggante ci ab cëram bi muy jàpp, ab diggante bu ndaw daal bu mu fàttee raxas bi muy jàpp, muy laaj ba xam kooku luy atteem ci lislaam. waaw ku jàpp ba fàtte benn cër soo ko fàttalikoo da ngay dem raxasi cër booba ndax njàpp ba tey àggut. cër bi nga fàtte daa war a tooy ñu war koo bomb, boo ko tëbee nag tooyagul kon da ngay dem raxasi ko te loo fi julli woon nga baamu ndax day mel ne bi nga jàppee te fàtte diggante boobee julli ga nga fa julli ga àndutoon a kum laab kon da ngay dem raxasi cër ba baamuwaat julli. loolu nag mooy bu fekkee da nga koo fàttaliku ci saasa rek nga jóg, waaye boo ko fàttalikoo ba noppi daal ni leexas na wéy njàpp ma ci boppam mooy yàqu kon da ngay dem jàppiwaat lay door a baamu julli googu yàqu lu mën a xew. léegi nag ngir njàpp mu bañ a yàqu mooy bu fekkee ne bi nga fàttalikoo rek nga jóg dem raxasi diggante booba sañ ngaa dem nag dafa julliwaat julli yàlla rawoon. loolu la borom xam-xam yi wax. bu doon ci sangu nag nga sangu am diggante boo fàtte génn jàpp raxas ko raxasu jàpp boobu mën na ko jàng loolu it sëñ jàngal nañu ko ci Al-Jawhar Nafis koo xam ne da nga doon sangu bàyyi ab diggante bu tooyut waaye bi nga génnee nga jàpp njàppum farata te njàpp mooma cër boobu tooyale ca tooy googee yóbbaale na raxas yi nga ko waroon raxas ca cangaay wàcc na la waaye faw ñu raxas ko moom te loo fi julli woon ci diggante bi da nga koy baamu ndax baaxul. kii moom day laaj ne koo xam ne dafa am ay bori julli yu bari te xamutul nu mu toll kooku luy atteem ci lislaam. fay nay fay di fay ba mu leer ko ne lim fay ëpp na lam lewoon waaye bori julli yoo lépp moom te ci sago la nga xam ne yàlla teggilu la ko lu mu yàgg bor la bu ne ci solo da nga ko war a fay. kon nag misal nit ko wax dafa sàggan rek toog ay at julliwut na nattale am na at mu julliwut na am at di fay bor saa bu jullee tisbaar fay benn bu jullee takkusaan fay benn bu jullee fay benn bu at mi matee bu dee ñaari at la mu def ko ñaari bu dee ñett mu def ko ñetti at saa bu demee ba xelam not ci ne jàpp naan daal la ma bàyyi woon julli ëppul lii mu bàyyi waaye bor la bu ne ci loosam te dana ko fay ba am yaqin ci dafay def wala xelam dal mu door a bàyyi waxuñ ko nag mu fay ko tey waaye mën na ko fay saa bu jullee jenn farata fay benn farata balam jàppoon bu dee ay weer bu dee ay at bu dee ay bis mu def insha allahu taala yàlla jégg na ca boole tuub nag ndax loolu it sàggan ba ay julli bari julli woo ko loolu bàkkaar la boo xam ne fay ko rek doyu ci waaye da nga cee boole tuub jéggul yàlla mu jéggal la ñaawtee foofu te nga bañ ko defati. ahsanallahu ilaykum kii day laaj ne daa waroon def sujjóot qabla salaam nee na yàlla dogal mu fàtte ko nag ba sëlmal ba noppi door a fàttaliku ne waroon naa def qabla salaam muy laaj kon luy ab atteem ci lislaam. bu fekkee ne fi mu toogoon jóogu fi mi ngi ci jàkk ji génnagut soriwut na ko sopp ba'da salaam bu jeex masala nit koo xam ne asalaamaaleykum rek fàttaliku ne moom kat ndekee waroon naa sujjóot qabla salaam waaye sëlmal na dem sujjóot ko muy ba'da salaam mu jeex. bu fekkee ne yàgg na nag nga xam ne génn na jàkk ji ba dellu këram fàttaliku ko day xool ñaata la bàyyi ba tax mu waroon sujjóot bu fekkee ñetti sunna la kon julli ga yàqu na bu fekkee benn sunna rek la wala ñaar nag jéggal nañ ko du julliwaat du fay sujjóot ya te julli ga baax na waaye su xasee man ñetti sunna yu mu bàyyi ci misaal bu fekkoon daa jàng fatiha rek daal di sëgg fàtte jàngu saar daal di julli noonu xam nga daa war a sujjóot qabla salaam mu fàtte ko ba sëlmal ba dem këram subaa julli ga day yàqu ndax bàyyi na jàng fatiha bàyyi na jàng saar wi bàyyi na taxaw gi mu war a taxaw ngir jàng ko bàyyi na yelu wala béral gi mu war a àndal kooku bàyyi na ñetti sunna kon day jàpp ne kooku julleem daa yàqu bu fekkoon nag yelul daa waroon a yelu te yeluwut wala yu mel noonu nga xam ne moom benn sunna wala ñaar la bàyyi bu yàggee jégal nañ ko. kii moom day laaj ne koo xam ne dafa faatu te amee woon bor ci koor jotu koonu fay muy laaj kon kooku nu ñuy jëflante ak moom. ci mazhabu Malik day koor ak julli jaamu yàlla la goo xam ne nungu wuutal ku ko war a def defoo ko ba faatu àq ju la topp la sa digg sa borom mën nañ laa jéggalul yàlla mën nañ laa ñaanal mën nañ laa saraxeel waaye deesu la woonal loolu mooy mazhabu Malik ndax dañuy wax ne ñoom
julli ak woor ci xeeti jaamu yi nga xam ne nanguwut ni yaaba lañ bokk, mooy kenn du ci wuti kenn, boo ko mënee def ko daal mu war la, boo ko mën wàcc na la. kon kooka day jàpp ne jéggulu yàlla ak jéggulul ku ma fa ñaan yàlla yàlla jéggal ko. waaye donte nag yeneen ngir ñoom ñu rotal xadiis yu saxal ne man nañ su ko wooral am, ndax ñoom mësëb bi dañuy wax ne xadiis bi wax ne nañ ko wooral Ibnu Abbas ak soxna Aïcha ak Ibnu Abbas ñoo ko nettali te ñoom dañ doon tere di wooral nit. kon loolu day firi ne xadiis bu wéree it man suuxa la, ñoom joxe ko ñam lañ doon santaane nañ ko saraxeel waaye bu kër wooral. kon àndoon nañ ci ñuy wax ne woor nu ngut wutal te ñoo nettali xadiis bi. moo tax mësëb bi ñoom dañuy wax ne julli ak koor dee su ko wutal, ku ci amee bor fëyoo ko ba faatu it bor boo yóbbaale waaye say njaboot mënuñoo ñëw di la wooral bi si man la ñaanal saraxel la defal lu baax lépp xëy na dana agsi waaye woor gi moom duñ ko def. loolu mooy masal kii moom day laaj ne koo xam ne nii du naafila benn yoon ci koor gi da koo for bàyyi benn yoon, wala sax dana koy def waaye du ko defee ci mbooloo ma day beru rek julli, muy laaj ba xam kooku luy àtteem ci lislaam. naafilay koor dañ koo sopp jotewut ak koor gi nag, maanaam ci yiw yi ñu santaane ci ramadaan la. xam nga ramadaan bu dikkee dañoo bëgg ñëpp di ful yu baax yi ñu doon def, bokk na ci taxaw guddi. Yonent bi alayhi salaam nee na ku taxaw guddi ramadaan ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba ñu jéggal ko ay bàkkaaram. dañuy wax nag ne ci mësab Maalik moom taraawix defe ko ci kër moo gën buñ tëju jàkk yi, maanaam bu fekkee joxe nañ digal tànn ilimaan mu ne ci jàkk ja mbooloo ma ne fa, ku mën a naafilal boppam ci këram mu dem këram naafila moo gën. koo xam ne nag mënu ko nga dem ci jàkk ja, boo koo xam ne it nag boo dimut jàkk ja kenn du dem, kooku daa war dem ci jàkk ja. moo tax mu ne dañuy wax ne la dafe ko ci kër yi moo gën in lam tu'attal al masajid. bu fekkee ne dañuy bu ñàkk faa dem day tax ñu tëj jàkk yi. kon ñu bëgg a wax fi mooy bu jàkk yi amee nit ñu fay ne te am na ñoo xam ne ñoom mënuñu naafilal seen bopp. bu fekkee yow nag sag cawarte ak sag xam ak sag man sañ ngaa dem sa kër naafila yow kenn wala ànd ak sa njaboot ñu naafila. jàkka ji nag fekk tànn nañ ilimaan ju fa nekk mbooloo mu ànd fa di julli, waaye daal dañuy bañ tëj jàkka yi ñëpp dem ci kër yi moom faaw ñu ubbi jàkka ji wut ilimaan mu jiite ña fa nekk. su boobaa nag ku mën demal boppam ànd ak cawarteem këram sañ naa dem naafila ak këram bu baax a baax. ku ko defuti nag du tee koor gi baax na waaye yiw rëy raw na la, waaye buñ jàpp ne dañuy rabtu ne faaw ngir sa naafila sa koor mën a wér faaw nga naafila. yéen ay sa naafila gi ñuy wax fukki rakk ak ñett mosu koo bàyyi ci ramadaan ak lu dul ramadaan da ko saxaloon, te mooy wirdu Maaxuus bii sëriñ bi digle it sart yooyu ci la bokk, da nga koy def bis set. kon day mel ne tënkuwut sax ci koor ba wóoru si dañuy bëgg ngay naafila guddi. bu ramadaan dikkee nag day gën a feddliku ndax yiw bari wi ci nekk moo tax ñu bokk, waaye nag amul ak jote ak koor gi, maanaam jaamu yàlla la koor gi nekk jaamu yàlla. kon boole ko lañ bëgg, waaye dañuy bañ ko jàpp ne ku naafilawul rek kooram baaxul. kay koor gi baax na waaye am na tiyaaba ju rëy ju ko raw yoo xam ne waroon naa góorgóorlu na bu mu ko raw, te mooy dundal guddi gi ci naafila déglu alxuraan ak nag yu demee noonu ci yu baax yëpp. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj ne koo xam ne nii dafa baamu faatiha ci benn rakkaa, da ko baamu ñaari yoon wala lu ko ëpp, waaye nag tëyu ko dafa juum, muy laaj kooku luy àtteem ci lislaam. bu ko tëyut day sujjóot ba'da salaam, bu ko tayee julli ga yàqu na. loolu sëriñ bi jàngaloon nañu ko ca aljawharun nafis. képp koo xam ne danga baamu faatiha te teyuloo ko da ngay sujud ba'da salaam. bu fekkee yaa ko tey nag lay nekk zahir ca al Axdari yu nee na mooy julli ga yàqu na. kon ku juum jàng faatiha ñaari yoon ci benn rakka mbaa lu ko ëpp da ngay sujud ba'da salaam. bu fekkee yaa ko tey julli ga yàqu na. jazakumullahu xayran kii moom day laaj ne koo xam ni dafa dagg ak julleem ngir jañ lor ju jëm si ci moom wala sax lor ju jëm si ci keneen, mu dagg ak julleem ngir loola, lan mooy atteb lislaam ci julli googu yi. léeg-léeg mu nekk farata, léeg-léeg mu nekk farata ci ab jullit mu dagg ak julleem ngir xettali bakkan wala xettali alal ju nar a yàq. boo séenoon alal ju bari aw rab nar koo seex wan wala sawara jukk nar koo lakk, sañ ngaa dëgg dangaa war a dëgg julli gi ngir xettali alal jooju donte moomoo. naka noonu nit koo xam ne ba nekk silmaxa waa ko jëm ci pax moo xam ne sawara caa nekk
fekk la kabar ji da nga war a dagg julli gi xet li foofu dagg nga dagg julli gi ndigal la julli gi yàqu na waaye amoo ci bakkaar ndax da ngaa def la war def kon am na foo xam ne ngir xettali bakkan wala ngir xettali doomu adama wala alal ngir xettali alal joo xam ne da nar sàmm joo moom wala moomoo ko ci am yooyu yëpp lislaam da leen jox worma bëgg ñu leen sàmm kon boo nekkoon julli ba ci imam sax bu séenoon loo xam moom dong moo koy seen sañ naa dagg julli gi dem xettali ji loolu doo am bàkkaar ci loolu su ko defee nag ndax la muy xetlee tax bakkan dañ ko war a xetli alal ju nar yàqu dañ ko war a xetli dañuy wax sax ne boo romboon fii alal joo xam ne xam nga ne yëfi jullit la nga bàyyi ko fa jàll mënoon koo xetli woo ko ba mu yàqu yow yaa yow la ñuy teg daan yi jàpp ne yaa ko war a garanti ndax yaa ko waroon a xetli woo loolu it ñu war a bàyyi xel la ni jullit kon bakkan doomu aadama doon rek sama yoon nekku ci moom koo mën a xetli te xetli woo ko bu loroo yaa ko lor koo mën a xetli te xetli woo ko bu loroo yaa ko lor donte ci julli nga nekk daggal julli gi dem xetli loolu la ñu santaane. jërëjëf Serigne Mbacke kii moom day laaj ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa njëkk a jàng saar wi door caa teg fatiha daa waroon jiital fatiha mu dem njëkkee saar wi door a jàng fatiha. kooku day daa bàyyi la gën def lu gënul waaye nag du yàqu julli ga de jàng fatiha teg ci aw saar moo war a jiitu waaye su jiituloon saar wi nag ngëneelul jiital fatiha moo ko raw julli ga baax na du sujjóotit nag waaye nag lim def moom defut la gën mooy jiitaloon saar wi door caa teg jiital fatiha door caa teg saar kii tamit day laaj ne lan mooy àtteeb góor goo xam ne dafa fase soxnaam ngir ne soxna si daa munta am doom loolu rek mooy sabab bi. fase de xam naa ne moom ci lislaam dagan na doonte bokk na ci yi nga xam ne dañ koo rafetlu wuñ ko ginnaaw dagan na fase ci lu sabab nag fase ngir ne daa bëggoon a am doom te amul doom te kooku amul te am doom duñ wax ne baaxut waaye fase daal xadis bi ci rot mooy li dagan te yàlla gën koo bañ mooy fase kon day mel ne su mënoon a wut seneen soxna yor ko wut seneen soxna soo xam ne xëy na mu am ci doom kii mën koo sàmmal diineem sàmmal ko ngorom mooy gën ci moom waaye wàcc ko ngir wuti keneen nit wóorut ba xam da nga dem kooku ba lal ak daloon ci moom dal ko ndax da ngay dëkk di wàcc ginnaaw lislaam bokk na ci xikam yi tax mu mayee ta'addud góor mën a yor lu ëpp benn soxna bokk na ci yu mel noonu soxna su wéradi wala su mënta am doom wala nangam waaye nga nag moom di jaamu yàlla wut nag keneen koo xam ne mën naa am bu dëkkee moom la mëntoon a am muy njaboot yàlla mën na ko def ci moom loolu jàpp naa ne moo gën nag wàcc ko rek ngir ne du am doom donte nag duñu wax ne lam dafa araam na wala ndax ginnaaw parce que yàlla ko dagal na moom duñu wax mukk ni araam bu jaaree fa mu war a jaar. jazakumullahu xayran Serigne Mbacke kii day laaj ne lan mooy àtteeb koo xam ne nii dafa topp ci ilimaan joo xam ne nii déggul lu imaam ji di wax xëy na da doon tollale ñu dem ba ci yàgg courant bi coupé moom mu sëgg di sujjóot fekk imaam sëlmal na bu yàgg moom. day si gisal mal xam nga boo gisee tolloole ñu di ko tere ñaari yëf la benn bi mooy boo duggul jàkka ji doo am ngëneelul mbooloo ñaareel bu mooy lu mel noonu la doon jot li boo dee ba déggatoo ko bu fekkonte ne julli gi ak da ngay àggale sa bopp waaye kon foofu moom ci sujjóot bu mujj la day génn day siggi sëlmal ndax julli gi àgg na waaye yu mel noonu boo àndee ci sàpp si nag moom jàpp naa ne lu bu rajo yi yàqu-yàqu courant coupé bu imaam kabaree siggi da nga ko dégg bu sëlmalee nga dégg moo tax dem ci jàkka ji ànd ak mbooloo ma loolu mooy liggante mooy li ñu santaan yi waaye bu amoon nag day àggaleel boppam bu fekkee julli gàggu bu àggee it mu sëlmal. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj ne koo xam ne nii ndox dafa génn ci moom waaye xamul nag ndox mi maniyu la wala masyu la wala déet mu ne kooku kon nu muy def. jàpp ne maniyu la mu sangute bu fi julli woon mu fay ko mook ku nelaw ba yeewu gis am ndox te xamul maniyu masyu la ñoo yow li génn ci moom te xamul maniyu la masyu day jàpp ne maniyu la jàpp li gën a not sangu ji te bu fekkee julli woon na ci diggante bi mu julliwaat. jazakumullahu xayran kii tamit day laaj ne moom da doon julli jàng fatiha fàtte jàng saar wi nee na ba mu demee ba rukoo nag
mu door a yëg ne ndekke jàngul saar wi muy laaj kon luy atteb lislaam ci kooki def loolu yi. na wéy àggale julleem te bu noppee mu sujjóot xabla salaam ndax dañuy wax ne rakka boo xasee sëgg rek day fasu ci yenn barab bokk na ci boobu mooy ku fàttew saar wala fàtte yelu wala fàtte béral ba ci kàbbari ayit yooyu ay mbir la yenn yoo xam ne boo xasee sëgg rek sañatoo sigi da ngay àggale la nga nekk te xam ne bàyyi nga aw saar bu julee ba àggal nag nga sujjóot xabla salaam kon moom na àggale juleem ginnaaw xas na sëgg bu mu sëggi na àggale juleem te bu dee ba ci mujj ga bu taayee ba taaya ji jeex mu sujjóot xabla salaam taayawaat dooru salman kii moom it day laaj ne lan mooy atteb sol lu yees ci kor yi ak tabaski. lu ñu sopp la tabaski ak kor yi dañoo bëgg jullit ku ci man nga sol yére yu yees xeeñoo gëtt boo dee góor dem julli ji ak boo julli ji wut sax nag moo tax gone yeeg ñëpp dañuy bëgg ñu wutal leen yu yees ndax bisub iid la bisub iid yàlla mooy day mel ne suñu borom ci mbaaxam moo ci bernde jaam bi moo tax dañuy tere sol ci lu ñaaw te fekk nga am ko ndax day mel ne xeeti saboote yàlla ne tey bëgg leen nga ne man du ma bëgg bisub iid dañuy tere ku ci ñaaw am yére solo ko dañuy tere lool dañoo bëgg ñëpp sol lañ gën a yeesle lu ñu sopp la nag lu ñu sopp nag mooy ku ko mën lañ ko sant kon doonut loo xam ne it mbokk yi ni ki da ci tegoo lu mënut wala mu toggoo ci loo xam ne boo ëllëgee mu jural ko góom yoo xam ne du gaaw wér waaye ku ko mën daal sopp nañ bisu it yaag sa njaboot nga wutal leen yére yu yees ñii julli ji ak ñi julli ji wut ndax bis bi moo ko moom te nit ñi sol ko ba bis bi jàll. jërëjëf Serigne Mbacke kii moom day laaj ne lan mooy atteb koo xam ne dafa jàng lu ëpp wenn saar ci benn rakka maanaam bi mu jàngee Fatiha dafa jàngaat ñaari saar wala ñetti saar ci benn rakka bi. lu mën a nekk la laaj loo xam atteb lislaam ci loolu. lu mën a nekk la am na kenn ci saxaaba yi koo xam ne Yonent bi alayhi salaam la ko mos yónni ci mbooloo ñu xare ji muy def suy julli bu jàngee Fatiha jàngu saar faw mu teg ci Ixlaas waaw rakka bu mu jàngate ci mu jël Ixlaas ba ndikki wax ko Yonent bi mu laaj mooy laaj leen ko lu mu jublu muy daal Ixlaas daal melaw yàlla damaa neex daal ma di ko jàng mu ne leen nee leen ko yàlla bëgg na ko mu itam kon Yonent bi islaam saxal na koo xam ne jàng na lu ëpp wenn saar ci ak julli mooy wane ne lu mën a nekk la donte nag Yonent bi islaam moom bariwut lu mu ko def kon nañ jàpp ne doy na rek jàng aw saar waaye boo doon boole ay saar yu bari dara nekku ci nit ki sañ naa jàng ay saar yu bokkul li gën nag saar yooyu mu di ko toftale donte dañuy wax sax ne boo ko toftaliwul xasaba ak tartibil mushaf du tee baax na waaye lee gën waaye di ko sësale noonu mooy li gën waaye terewuñ daal jàng lu ëpp wenn saar ci benn rakka terewuñ mën naa ne. jazakumullahu xayran ku defee ñu mujjee laaj bii rek kii day laaj ne lan mooy atteb rey mala wala gunóor yi nga xam ne ni dañuy lore lu mel ne ki ay matt wala fel wala yoo ak yu demee noonu. lépp lu ciy lore rey ko dagan waaye buñ ko reyee sawara mboolem xasaraat yi lore matt yi fel yi yooyu soccet yi ak xeet yooyu yépp lépp loo xam ne dafa am lor nit rey leen dagan waaye bu ñu leen reyee sawara ndax sawara yàlla rek sañu mbugal kon wut ay puudar wala yi li leen pompe ñu dee yépp mën naa nekk yi nga xam ne amuñu lor nag lu mel ne ay yambak ay yooyu moom Yonent bi islaam daa tere ku leen rey fi ñoom am na njariñ te seen lor bariwut kon yooyu nag rab boo xam ne bariwut lor moom bàyyi ko muy dem di dund ba faatoom ji mu faatu waaye yi nga xam ne dañ yàqal nit wala mu di ko jur ay jàngoro wala mu yàq ak dundam loolu jullit sañ na leen a rey waaye na moytu reyee leen sawara maa di leen lakk taal ab taal mu leen lakk na moytu loolu waaye yeneen jumtuwaay yu mën a jëfandikoo ba rey leen nag dagan na ci